seetlu nañu ak ëppal ci diine ji saay su ëppal amee nag ci diine ji nit mën naa dem ba wax dama bëgg a jàng alxuraan macha allah bég nañu lool ci li nga bëgg jàng alxuraan déedéet dama bëgg a jàng alxuraan ci benn bis déet am nga ak njaboot am nga ay warteef am nga ab liggéey war nga toppatoo sa njaboot déet dama bëgg a dégg rek kàddug yàlla gi doy na ma sëkk yàlla dina toppatoo ñooñu ñëpp léegi alxuraan ji nga bëgg a jàng ci benn bis moo la wax nga def say wareef yooyu kon ëppal daal dinay am na genn kuréelu ay soxna yuy jàng alxuraan akub yàkkamti maanaam dañuy def fukk ak juróom benni waxtu ci benn bis di jàng rek jox ko ite ju mat sëkk kenn ci ñoom doomam mës naa ñëw ci man wax ma ndax doo wax ak kuréel gi sama yaay ci la bokk ndax man nga leen a wax ñu bàyyi ma ni ko lan ndax sama yaay dama ko namm duma ko gis benn yoon day jàng rek saay su ne ba ci sax bu nekkee ci kër gi damay wax bul ma yàqal te loolu rek lay def duma ko gis mukk bëgg naa nga dem wax leen dara ndax xam nga li ci gën a doy waar daane sama yaay tax na ba bëggatuma jàng sax alxuraan ndax bëgguma mel ni moom ndax loolu yemewut léegi ma dem wax ak kuréelu jigéen ñooñu waxuma fa waxe xale bi wala ma woo yaayam li ma def mooy dama leen ne nañ jàngandoo benn laaya yenn ci laaya yi wa ila samaayi kayfa rufiat wa ilal jibaali kayfa nusibat ndax dañoo xoolul ci asamaan si ni nu ko yëkkatee def ko mbaar ndax dañu xool ci doj yi naka les ko sampe ñaata ci yéen a jàng laaya yi ñëpp a yëkkati seen loxo kon ñaata ci yéen moo dem yéeg ci kaw aw doj ñaata ci yéen a dem ngir rek seetantal asamaan ci guddi gi seetlu biddiw yi ndax def ngeen loolu yépp ñu tontu ma ne déedéet mësunoo am jot loolu yépp déet waay alxuraan dafa wax ne ndax du ngeen seetantal ndax dem ngeen seetantal ndax duñu dox ci kaw suuf ngir seetantal ndax gisuñu bindeef yàlla yu taaru yi dangeen koy jàng rek waaye du ngeen ko def mukk te yàlla daf leen wax ngeen dem seetantal ak ëppal nag bu amee ci diine njuumte la nit ñi dañuy jàng alxuraan waaye ba léegi dañu koy réere